أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم من شيء كتاب لا يفقهون تاي جانغالي ما هي البدعة lan mooy bidaa balaa loolu moom darsu bi mu yeesu jàngoon na ziwaaju misiyaar mais daf ko niruleeg nikaaxul mutaa te ñoom ñaar bokkuñ ziwaaju misiyaar mooy soxna ci dafay teggil jëkkër ji dund ak dëkkuwaay loolu moom wax na dëgg ñoom ñoo ko sos su fekkee siwaaju misiyaar boobu la namoo loolu ñoom ñoo ko sos parce que ci mazhab bi warugar yi nga xam ne dafa war borom kër soo xasee takk soxna si rek daf lay war mënoo takk soxna ne ko du mën a dundal parce que dund bi kooku sharia moo ko waral yéen mënu leen ko tegg loolu wax na dëgg si biddaa yu ñu sos la amma bu dee nikaahul mutaa nag dégg ngeen la ma ci waxoon mooy ku tumuranke ci ngir mi mën naa takk nit man takk soxna yéene ci waxtu sàngam bu jotee mu fase ko su ko defee biddaa nag dafa am ñaari façon déggin boo jàppee ne biddaa mooy loo xam ne amul sukkandikuwaay ci alquran amul sukkandikuwaay ci hadiis yonent bi su boobaa biddaa ay xaaju biddaa amut biddaa yëpp ay bon bi lu amul sukkandikuwaay ci alquran amul sukkandikuwaay ci sunna loolu lu bon la moo tax dafa am ñoo xam ne nii sax yii nga xam ne nii lu baax la duñ ko tuddee biddaa man léegi-léegi noonu laay def lu ëpp yu baax it du ma ko tuddee biddaa man mais teewut am na ay borom xam-xam yu ko tuddee biddaa bal sax xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam def na lu baax tuddee ko biddaa muy Omar ibnul Xataab moo tax borom xam-xam yi maandu ñaar dañoo seetlu ko ñaari xaaj ñeen ñi ne bidaa amut bu baax bidaa yëpp a bon ñooñu nag dañoo jàpp ne bidaa mooy loo xam ne amut cosaan ci alquran amut cosaan ci sunna loolu lépp bon amma su fekkee da nga ne bidaa mooy lu ñu sos gannaaw yonent bi kooku bidaa lugawi la lugawiya baat bi rek moo tax ñu ne ko biddaa parce que sos nañ ko gannaaw yonent bi bu dee loolu la mooy biddaa soo boobaa biddaa foo moom ay xaaj foo moom bu rafet ak bu ñaaw dana nekk sax ba lu war biddaa dana dem xam dafay war su ko defee borom xam-xam it xaaj nañ ko noonu lañ ko xaajee amma lu bees li xew mooy liñ sos gannaaw yonent rek baaxut biddaa bu bon la loolu moom ñoo ko sos teguñ ko ci lislaam te it war nañ ne dégguñ diine yow teguñ ko ci lislaam dégg su ko defee biddaa ñaari façon yooyu la am boo jàppee ne biddaa mooy luñ sos gannaaw yonent bi rek su boobaa dafa am biddaa yu baax ak yu bon boo jàppee ne biddaa mooy lu amul sukkandikuwaay ci alquran ak sunna su boobaa biddaa yëpp yu bon lañ pourtant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii yonent yi moom waxul ne luñ sos gannaawam bidaa la ko tuddee moom sunna la ko tuddee parce que dafa ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan ku sos ci lislaam sunna bu rafet sunna mooy yoon da nga am tiyaaba ba ak tiyaaba ka ci topp loolu xadis boobu danañ ko jàng ci darsu bi su ko defee kon li nit ki sos te yonentu daaw ko def waaye nag am na cosaan maanaam lislaam santaane na ko loolu kay sunna bu rafet lañ ko tudd maanaam sunnaam moom waa ji maanaam yoonam comme ni ñuy tuddee tariqa ñu askane ko Cheikh Tidiane ne tariqa Tidiane comme ni ñuy tuddee mazhab ñu askane ko Malik ne mazhabu Malik parce que mazhab boobu yonent bi sosu ko at yi nii mu ko tabaxee yonentu tabaxul ko noonu bu fekkoon ne yonent bi noonu la ko tabaxee kenn du wuteeg moom mais Malik masaay li nga xam ne nii kay lépp leer na alquran yax na ci yaxal na ko loolu kenn du ko tuddee mazhab
parce que lii alquran a ko santaane wala sunna yonent bi mais dégg-dégg Malik moom la ñuy tuddee mazhabu Malik dégg-dégg Shafi yi ñu tuddee ko mazhabu Shafi dégg-dégg boobu Malik moo ko balalu ci diine attee ko nii mu ko attee tëralee ko nii mu ko tëralee su ko defee loolu kenn du ko tuddee bidaatu malikiya bidaatul malikiya xam nga kenn tuddeewu ko te pourtant gannaaw yonent bi lañ ko sos moo tax man pour man sax yooyu tamit moo nañ ko tuddee tariqa rek yoonu waa ji wala sunna waa ji sunnatu fulaan mais doo wax ne nag sunnatu rasul parce que yonentu defu ko mazhab Malik kenn du ko askane yonent bi parce que yonent bi samput ko xalaat yooyu génnewut ko mais nag ki ko génne daf ko ballaloo ci alquran ak sunna istinbaatit alquran saxal na ko ndax wax na ne wala rudduhu ila rasul bu fekkee buñ amee dara dañ koy delloo ci yonent bi wa ila ulil amri minhum ak ci borom xam-xam yi la alimahu alladina yastanbituunahu minhum ñi mën a ballalu ay masala danañ xam nan la ñuy ballaloo ay atte ci wax ji dégg nga tey loolu la ñuy jàng pour wane ne biddaa dafa am ay façon bu rafet ak bu ñaaw su fekkee biddaa mooy loo xam ne dañ ko sos gannaaw yonent bi laalla maana al kalima al bidaatu biddaa maa hiya mooy lan mu ne laalla maana al kalima amaana maanaa baat bi luxawiyan ci luxa laa yuhimmunaa dañu yitteel yow ma tey biddaa mooy lan ci langue arabe amul lu ñu solo wa fi istilaahi al ulamaa yi bu dee si jëfandikoo borom xam-xam yi tuujiru danañ fekk taarifa ay xamle mutaadidatan yu liimu naxtaaru dañ tànn minaa ci moom min kitaabil bidaat al xasana ci téere bi wax ne al bidaatu al xasana bidaa bu rafet aslun cosaan la min usuli tashrii ci cosaanu yoonal yi ñuy sukkandiku ba tabax sharia ba tabax atte bidaa bu rafet ci la bokk téere bi noonu la tudd li mu allifi ñeen ku ko taalif Isa bun Abdullah al-Himyari moo ko taalif boo demee si page safa 27 ci 42 dégg nga da nga fa fekk maa ngi lii mais nga mooy lii boo xoolee page yooyu da nga fekk muy wax loolu ne al bidaatu bidaataane ñaari bidaa la wax ji imam Shafi moo ko wax imam Shafi la ko askane imam Shafi nga xam ne ñëpp mu'taraf la daa jamii ulama borom xam-xam yëpp nangool nañ ko mën ngaa wax ne xam-xam ijma moo ci am ci xeet yi ndaa amul kenn kuy sikk sàkk imam Shafi borom xam-xam la wala du borom xam-xam moom lu mu wax daf ne al bidaatu bidaataani ñaari bidaa la bidaatun mahmuda bidaa buñ sant bu baax wa bidaatun mazmuma ak bidaa buñ ŋàññi mooy bu bon lii la imam Shafi wax mu ne fa maa waafaqa la dëppoog ak sunnata sunna maanaam luñ sos gannaaw yonent bi waaye boo ko xoolee gis ko ci sunna mu am delluwaay foofu loolu mahmudu luñ sant la ci misaal tudd leen yàlla alquran da koo santaane sunna yonent bi santaane ko mais wutalut ko waxtu wutalut ko barab wutalut ko kayfiya naka lañ koy defee yow nga tànn yow saa yoo jullee gaye ba pare da nga toog tudd yàlla ba minuit nga door a tëdd ndax yonentu daf koo def ndax benn saxaaba daf koo def mais yaa ko sos ci diine loo sos kayfiya bi ni nga koy defee mais loolu ngay def moom sos wut te amul ci sunna luy dàq kayfiya bi bal sax lu koy saxal la ñuy gis parce que yàlla daf ne tudd leen yàlla rek ci waxtu yëpp ci façon bu ngeen ko mën a defee soo waa loolu bidaa lañ koy tuddee parce que nii nga koy defee yaa ko defee noonu waaye bidaa la buñ sant parce que am na ci sant sunna mboolem turuq yi nga xam ne nii dañuy tudd yàlla foofu lay aju waaye lu wuteeg sunna wa maa xaalafa sunna lu wuteeg sunna foofu moom luñ ŋàññ la bépp bidaa bu wuteeg sunna kooku moom dañ ko ŋàññ mooy lan mooy saa yu jullee gee ba pare da ngeen tëgg tam ak fecc ba mu neex ba sa yaram tàng ngeen dem tëddi loolu baax na loolu bokkul ci lislaam de wala booy tudd yàlla foog nga indi ay ndënd dajale ko ba mu baax ngay tëgg di fecc loolu baax na bi daal wala ngay tudd yàlla di ci dugal turu diw tudd yàlla di tuddaale turu diw mais loolu bidaa la bu bon yooyu bidaa la yoo xam ne ni baaxut
parce que yonent bi daaw ko defee nii te lii ngay def nii lislaam daf ko xaraamal muy fecc yeeg tama yeeg lëkkale turu yàlla ak turu koo xam ne nii yàlla mosul lëkkale turam ak moom laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah jeex na keneen dugg ci wala sëriñ ci baax yëpp daan nañu wax ne bu leen kenn tudd di tudd turu yàlla ku ko defee yaa leen tooñ waaye ñoom loolu du seen tur fama fii zikru cheikhi aw zikru xayrihi wérde tijaan amul turu Cheikh Tidiane amul turu keneen ko du Cheikh Tidiane tudd yàlla rek la loolu bidaa la waaye bidaa buñ ngañ la lii al imam Shafi moo ko wax ne bidaa ñaari bidaa la lu dëppoog sunna bidaa buñ sant la lu wuteeg sunna bidaa buñ ngañ la kooku imam Shafi moo ko wax ana lii nan la def ak waxi ña ngeen di dégg guddeeg bëccëg ñuy coow ba ngeen yaakaar ne xam-xam foofu rek la fare wutee nañ trop waxtaja lay na moom imam Shafi bi qawli Omar ibnu Xataab ci waxu Omar ibnu Xataab fi qiyaami Ramadan si naafila weeru koor naafila weeru koor yonent bi mosu koo saxal jëreen jiite weeru koor mbooloo ma ci jumaa ja mosu koo saxal kon gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ko Omar defee saxal ko jël Kaab bu mu leen jiite def ko muy imaam di leen jiite naafila ca jumaa ja comme nii ñu koy defee léegi nii loolu sunna Omar la wala nga ne tariqa Omar la yoonam la ci lislaam wala nga ne sax bidaa la boo xam ni Omar ibn Xataab moo ko sos ci diine mais bidaa bu rafet la moo tax ba ko Omar defee ba pare def ne ni'matil bidaatu hadihi bidaa bi day baax kenn gënu dégg arab Omar ibn Xataab kenn gënu xam lislaam saxaaba yi su fekkoon ne Omar loolu mu def tudd bidaa saxaaba yi dañ koy ŋàññi ne ko lii du bidaa mais ñoom ñëpp dañ ci d'accord mais Omar tamit bidaa la ko tuddee mais bidaa bu rafet la ko tuddee kon bidaa bu rafet foo mu am ci sunna lu tax mu tuddee ko bidaa bu rafet ndax julli mais julli xaraamut te naafila biir boo delloo ci sunna da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ci mbooloo mais daf koo saxalut comme nii bu ko saxaloon bu yàggee mën nañ koo farataal yonent bi jugee na fi kon Omar am na dura moom saxal ko diri yonent bi saxalut ko woon ndax jamono yonent bi ak li taxoon saxalut ko ak jamono Umar Xataab bokkut jamono bële bu ko saxaloon mën nañ koo farataal léegi ndax am na luy farataal bu gannaaw fi yonent bi jugee déedéet kon Omar mën na ko saxal da nga ci déggee ne jamono yi danañu wutee ba tax léegi-léegi ñu changé atte bi nag boo ko changé defee comme yonent defee wutoon mën nañ koo tuddee bidaa waaye bidaa bu rafet Omar dafa neemat baax na al bidaatu bidaatu hadi bi deuxième bi mooy al bidaatu bidaa fi diini ci diine loolu ku ko wax alxaafis ibnu Hazm rahimahullah mu ne bidaa ci diine kullu maa lam yaati man lii rek laa doon wax man mooy lépp loo xam ne dikkut fi alquran ci alquran wala an rasulillahi dikkut fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñaareel daaw ma xaj bidaa man pour man leen daal lu dikkut si sunna dikkut si alquran baaxut pour man bidaa lépp lu bon la mais yii yëpp sunna la ci sama dégg-dégg ndax sunna dañuy wax ne mooy loo xam ne nii def na yonent def na ko wala mu jëf ko wala mu nangu ko mu iqraar ko yonent bi dana ñàkk iqraar loo xam ni dellu na ci alquran ak sunna déedéet yonent bi si boppam moo doon nangu saxaaba yi di def ci kanamam lu wuuteeg loo xam ni moom jàngalu leen ko sax ñoom ñoo ko déggee noonu rek defee ko noonu muy jaamu yàlla mu baleen ci ñaar rakk yooyu bilaal doon def saa yu jullee saa yu jàppee julli ko loolu bi daa la xanaa maanaam yonentu jàngalewut ko te daf koo nangu ko yonent bi moo nangoon ñuy balalu ay atte di góorgóorlu di jaamu yàlla comme ni nga xam ne noonu lañ déggee diine ci jamonoom te waxuñu dara kon loolu sunna la gannaaw buñ ko defee comme que daan nañ ko def ci kanamam di balalu ay atte di ko jëfee di wuutee ne ñun nii lañ déggee nii lañuy defee mu di ko nangu su ko defee gannaaw buñ ko defee nan la nekkee bida bu fekkee sunna mooy lu yonent bi iqraar nangu yonent bi nangu na ñuy balalu ay atte ci jamonoom lu mooy ñu bëgg a wax ne sunna mooy loo xam ne def nañ ko ci yonent bi ci kanamam ba pare mu nangu ko ni waa nii la waaw su boobaa rek gannaaw boo balaloo atte mën nañ ko bañ a tuddee sunna dégg nga waaye tamit bu dee dëppoo naag alxuraan sunna bidaa lay doon bu rafet la Ibnu Hazm nee na bidaa ñaari bidaa la lépp
daf ne lépp lu dikkul ci alquran ak sunna kooku mooy bidaa illa anna minha lu muy am na ci bidaa maa la nga xam ne yu ujaru danañ yool maam danañ fay ali ci moom saaxibu boromam wa yonzaru ñu nangul ko ngant bi ma xasada si sabab su lam jublu ilay jëm si moom min xeyrin ci yiw am na bidaa boo xam ne nit ki bu ko defee dana ci am tiyaaba ndax jubluwaayam bu baax moo tax dañ koy nangul ngant ñu ngi tabax école di jàngal nit ñi xam-xam ci école bi yonent bi amoon na moyen pour mën a tabax école ndax tabax nañ juma daan nañ maye téeméeri gërëm mos ñu tabax benn école nag rawatina def ko classe par classe mais loolu bi daana mais jamono yi bokkut boo ko defee ñu fay la ci wa mina am na ci maa nga xam ne yu jëru danañ ko fay ali ci moom wa yakun mu nekk xasanan di lu rafet wa mina am na ci bidaa maa nga xam ne yakun dana nekk mazmuman di lu ñu ŋàññi wala yonzaru te duñ ngàntaal saaxibu boromam am na bidaa yoo xam ne luñ ŋàññi lay doon te borom du am benn ngànt mooy mboolem yu bon yi nga xam ne gis ngeen ñu sos ko gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te tegul fenn kooku moom borom amul benn lay te nag bul jàpp ne nag saa yu nit sosee bidaa muy lu rafet rek nit am na droit comme neex sos si di déedéet affaire bi li nga woote ak li ngay wax dañ koy natt ci alxuraanu sunna su fekkee am na wajhu anam guñ ko mën a layee ci alxuraanu sunna mais loolu bu dee bidaa nga ko tuddee laa wax bidaa bu rafet la bu la neexee nga tuddee ko sunna waa jooju wala yoonu waa jooju mais su fekkee li mu def boo ko nattee ci alxuraan ak sunna amul benn lay mais kooku bidaa bu bon la bidaa bu bon la xam nga léegi-léegi nit dana am tariqa gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di tudd yàlla keneen sam bu fële ab tariqa wala woog sax mu askanoo ci tariqa boobu ne moom mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanaam yonentu yàlla yàllaa ko yónni gannaaw yonent bi moom yonentu la gannaaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xasa kufrun ba wax loolu weddi yàlla la gannaaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonentu mënatul am loolu boo jëlee wax jooju ak ku ko mën a wax boo ko layee ci alxuraan ak sunna du dem loolu bidaa bu bon la bu xaraam du lu nit wax rek dëgg la du lu nit wax rek dëgg la nit mën naa toll ci yàlla fu sori wax loo déggut yow nga wax ko weddi yàlla parce que ñaar bokk leen li ngeen jublu sax li mu wax mënoo fexe ba dégg ko sa xel mi parce que daf laa sut xam-xam yow nga woote ko weddi yàlla léegi si changé pourtant man ngeen a bokk même li ngeen wax mais bokku leen jubluwaay su ko defee yow nga weddi yàlla moom mu kii ci misaal loolu day am sax ci fiq ngeen bokk même li ngeen def te bokku leen jubluwaay dañ ko ciy xool soo jëlee benn waay ne ko gasal ma teen bële li nga ci jublu mooy ijaaratu yooloo danga koy liggéeyloo lam liggéey nga fay ko nga jublu ci loolu moom mu gas ba sonn teen bi bëndut danga koy fay lu mu jot a gas soo ko fay du da ngay am bàkkaar keneen na ko gasal ma teen boobu mais li mu ci jublu mooy nu mu tuddati al joxlu maanaam danga may liggéeyal ba mu teen bi bënd bu bëndee ma fay la bu bëndut duma la fay waaye su gasee bu bëgg a dee teen bi bëndut tamit doo ko fay dara pourtant yow ñàkk nga ko fay amoo ci benn bàkkaar mais kay ba mu ko ñàkkee fay def ci am bàkkaar parce que yéen ñaar li ngeen jublu du benn moo tax ñaari atte yi du mën a nekk benn mbir mën naa niroo ñu bokk même lu ñu wax ñu fay kii mbugal kële parce que bokkuñ fu ñu teg seen wax jooyu ak seen jubluwaay tamit yooyu di xàmmee jubluwaay yi pour mën a atte lii bidaa ak dudul bidaa am na solo woo moom bidaa bu yàqu maa mooy la nga xam ne xaamat taxaw na al hujjatu lay xalaa fasaad yi ci yàqoom fa tamaada mu continuer al qaayilu aji wax ji bii ci moom loo xam ne wóor na ne du dëgg
indi lañ la layu leer naññ ne du dëgg nga continuer ko loolu mooy bidaa bu bon ah tariqa da nga ci fekk bidaa yu rafet mais da nga gis kuy askanoo ci biir tariqa lam nekk lii bidaa la mais bidaa bu bon la waaw da nga gis kuy askanoo ci biir tariqa ne sëriñam moo raw yàlla wax na dëgg waxu dëgg wala mu ne sëriñam moo yonent bi ñoo yemoo wala sëriñam moo yàlla sax mu far loolu benn wëli yàlla mosu ko wax ku ko wax yaa leen ko waxal waaye ñoom mosuñ ko wax waaw su ko defee yooyu bul xool ne kii ci kër diw la nekk neen lii bidaa la bidaa bu bon la jeex na amaa loo xam ni nag mën nga xool lay ci alxuraan ak sunna mais loolu kenn du ko tuddee bidaa su ko defee suñ defoon nii rek ñun ñëpp danañ xam fan lañu teg suñ tànk ñetteel ba ki ko wax mooy al imam al izz bun abdusalaam rahimahullah mu ne al bidaatu bidaa fi'lu maa lam yu'aat mooy def loo xam ni miinuñ koo def fi asri rasulillahi si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def luñ miinutoon doon def si jamono yonente bi loolu mooy bidaa waaye moom munqasimatun dafa seetlu ko ilaa bidaatin waajiba ci bidaa bu war wa bidaatul muharrama ak bidaa bu xaraam wa bidaatul manduuba ak bidaa buñ sopp wa bidaatul makruha ak bidaa buñ sib wa bidaatul mubaaha ak bidaa bu dagan nee na bidaa am na lu war mooy loo xam ne nii boo ko bàyyee rek boo ko deful rek bàyyi lu war te pourtant defuñ koon si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay war comme lu Omar ibn Abdul Aziz wax dee leen génnee ay atte yu bees comme nuy nit ñi génnee ay kàccoor yu bees pourtant atte bi atte lislaam la ndax wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaayika humul kaafiruuna ku attewut ci lu yàlla wàccee koo kéeféer la Omar ibn Abdul Aziz mooy xaamisu xulafaay rasidiin la koy gaa yi wax ndax maandoo di nit ku baax nga xam ne si jamonoom dafa yar ba yar till yi dafa am benn sàmm bu nekk ci àll ba di sàmm ba si kanam rek gis benn till di dàq benn gàtt mu ne Omar dee na ba mu ñëwee si dëkk bi gis ñu tàggee Omar ibn Abdul Aziz ndax moom maanduteem demoon na ba yàlla yaral ko rab yi ci àll bi kooku bu demee ba ne dee leen sos att yu bees danga ci dégg ne nekkul ne luñ def gannaaw yonent bi lu bon la mais bu nit ñi génnee ay kàccoor yu bees yoo xam ni boo attee boo ne leen gëñ leen ñu gëñ léegi dem doxi seen soxla yi mais yaa ngi sànq àq nit ñi dafay war nga génne waat beneen atte boo xam ne doo ko teg ci gëñal rek te bu mu wuteeg sharia rek nii nga koy attee bokkute na doon yonent bi di attee waaye nag jamono yonent bi nit ñi ragaloon nañ yàlla ragal yàlla goo xam ne ñi mu ñëw gën ci kàccoor mais tey nit ñi mën naa jël xaalis jàmbur nga wax ko mu gëñ ne billaahi loo ko gëñ loo mu gëñ daal di set dafa yomb soo waa doo ko atte noonu boo ko atte noonu yaa ngi tooñ da nga sànq àllu ñëpp nit ñi bokkuñ kon Omar ibn Abdul Aziz loolu mu wax boo xoolee boo sosee atte bu bees parce que kàccoor gu bees génn na bidaa la mais bidaatun xasana bokk na ci bidaa xasana xam-xamu mustalah xadis mais luñ sos la gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xamu ko woon mais nii ñu ko sosee ne lii mooy xadis bu wér moo loo xam ni maa rawaahu daabitun adlun dégg nga an mislihi duni shuzuzin wala illatin ba mu jeex yooyu ñuy wax noonu ci lii mooy xadis saxi lii mooy xadis xasan lii mooy xadis daif munkar ba xeeti xadis yi jeex mustal xadis jeex yooyu ñu wax bidaa la dañ ko sos gannaaw yonent bi mazahib yi bidaa la dañ ko sos gannaaw yonent bi mais bidaa yëpp lu war la ndax wëttu shariatu lu war la te nii taxawaay bii ñu taxaw bu ñu ko defutoon pour wëttu sharia jógee fi léegi tey kenn du xamati dara am na masala yoo xam ne nii sax mën ngaa wax ne dundoo koon si jamono yonent bi gannaaw gi ñoom ñoo ko balandu ba indil ñu ko téere yi léeg-léeg dañ ci jàng masala yoo xam ne pour nga dem ba fekk benn xadis bu si wax dafay doy waar doo ko gis mais ñoom jàngal nañ ko balaloo ko ci alquran ak sunna seen xam-xam loolu ñu def bidaa la ci diine mais bidaa bu war la tasawuf bidaa la mais bidaa bu war la ndax boo ko defutoon sànq jikko yu bëri lu bëri si njàngale mi yonent bi raw na ñu bëri ndax yonent bi daf doon yar cër yi di yar xol yi
di yar ruux yi shariatu bii nga jëfee ndigal yi bàyyi tere yi moom mooy yar sa cër ba sax yàgg sa borom ngeen manee mais tasawuf moo yar sa xol yar sa jikko yar sa ruuxu ba doo bokkaale yàlla kooku bidaa la nii ñu ko tëralee maanaam wut tariqa ba ñag jikko yi ñu bañ a sànku ba boole nit ñi ak seen borom ñu bañ a yàqu yonent bi defewut koon nii ci jamonoom mais buñ ko defut nii ci jamono ji ñu toll nii ak nit ñi ni ñu mel nii bi dafa yàqu xam-xamu naxwu ñu di ko balalu ba di ci attee di ko maasee alxuraan ak sunna ak tomb gi ñu tomb alxuraan mas ko loolu moo amutoon sa jamono saxaaba yi bidaa la mais bidaa la bu war parce que bu ñu ko defutoon affaire yi du baax kat ku doon xale yi ñun man mii du ma mën a jàng alxuraan wala bala maa jàng alxuraan ba mokkal danaa sonn li ma doon dimbale mooy maas gi moo tax ma mën a xàmmee baa ak yaa surtout loolu su ma fàttee benn laay sax su ma ubbee alxuraan ji comme que fàtte naa ko mokkalatuma ko du ma xam lii baa laa koy jàngee wala yaa laa koy jànge mais tomb yooyu ñu tomb alxuraan bidaa la waaye bidaa la boo xam ne waajib la dafa war ilaa ma laa nihaaya école yi ci la bokk débat yi ñuy def nii yéen saxaaba ngeen leen ñu leen invité ci débat xam-xam ñuy def débat ni ñu di leen seetaan kii naan lii daal kii naan du nii nii ñuy def débat noonu di ko def géew di jàpp bis fa ban saxaaba nga si mos a gi ñaari saxaaba ñoo doon def débat xam-xam yi ñuy def nii conférence yi ñuy organiser at ak at wala weer ak weer yooyu yëpp ay bidaa la débat yi nag du mu wax ne bidaa bu war la dégg nga xëy na dañ koy sopp rek ndax dana leeral dara ci diine dégg nga taalif téere yi tamit bidaa la mais bidaa bu ñu sopp rek lay doon parce que boo taalif doon téere tamit ba léegi sharia mu ngi fi taalif téere dana gën a yombal jàng bidaa la waaye bidaa bu ñu sopp la taalif ci fiq ci nangam yooyu gannaaw yonent bi lañ ko commencé maanaam li téye lislaam lépp bidaa la léegi bis boo fi naroon génnee lépp bidaa da ngay gas lislaam suul waaw parce que nit kiy bañ bidaa rek boo demee ci néegam bu fekkee jàngkat la nga fa fekk yëpp ci la muy jëlee xam-xam bidaa la ndax ay téere la te benn saxaaba taalifut ko téere yooyu benn saxaaba waxuma sax saxaaba sax moom du mooy indi sharia waaye loo xam ne saxaaba taalifut ko yonentu taalifut ko nga jël ko def ko sa téere si nga jëlee xam-xam bi ngay wax nit ñi tanaa leen lu xew gannaaw yonent bi bidaa la yow xam nga dof sa xam-xam bi sax bidaa la téere bii may liir ni di ko jàngale ni dañ koo taalif yonentu dafa mos a taalif téere tuddee ko laa yafqahuuna ban saxaaba moo ko taalif dañoo mos a taalif ci fànn bi ñoom kenn ci ñoom mais lii bidaa la mais bidaa bu rafet la kon il faut ñu xam ne bidaa dafa am bu rafet ak bu ñaaw bu ko defee ñu bañ a kiiwee diine nu demut nee na bidaa am na bu war ak bidaa mu xarama bu xaraam dégg nga bidaa boo xam ne dafa xaraam comme jël niw def ko ci barab di julli di fa jublu wala di ko màggal sa julli yàlla lañ ko war a defal dem ci bàmmeel yi di ko jaamoog yooyu yonentu defu ko saxaaba yi defuñ ko loolu bidaa la dafa xaram su fekkee da ngay jaamu bàmmeel yi su fekkee ne da ngay ñaan yàlla rek barke moom nekk na fu ne yàlla danaa joxe barke nu ne maanaam sax dafa am benn masala it boo xam ni ñu bëri waxuma la sax bidaa mais dañ naan shirku la bokkaale yàlla la mooy dimbandikoo ci sa jaam ci jaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis boo xam ni Buxaari andi na ko xam nga Buxaari lan la ko tarjuma hadis bi baabul isti'aanati bi du'afaa wa saalihiina wala yu mel noonu bunt bi jàngalee dimbandikoo ñu lott ñi ak ñu baax ñi ñu ngi mel ni liiruñ lii dimbandikoo ñu lott ñi ak ñu baax ñi mun ci kitaabul jihaad ci la nekk
ci ba bunt boobu yonent nee na innama tunsaruna wa turzaquuna bi du'afaikum si ñu lott ñii la leen yàlla di leen wërsëgale si ñoom la leen yàlla dimbale yàlla di leen dimbale nit ci nit bu ko defee ibnu xajar ba mu koy sharxa def na bi barakatihim wa bi duaihim si barkeem ñu lott ñooñu ak ci seeni ñaan ci la yàlla dimbale nit ñi yàlla dana defal nit dara ci barke nit loolu nag moo xam muy dund wala muy dee mën nga koo ñaan waaye dem ci bàmmeel di jaamu bàmmeel ba wala boog lii ñenn ñi def fonk ak sëriñ nit doon tabarruk ci sëriñam yow nga dem yee commencé shirku ci sëriñ bi yow mooy lan mooy léegi sama sëriñ bi mooy yàlla léeg-léeg nit wax ko de buy ñaan au lieu mu ñaan yàlla sëriñ bi lay ñaan te xamul ni nit yàlla yi daawuñ ñaan ci kenn ba ci yonent bi dañuy tawasul ci moom tawasul ci yonentu waaye xam nañ ne yàllaay joxe yow nag boo jàppee ne sëriñ bi mooy joxe bokkaale nga loolu nga def bidaa la waaye bu xaraam la am na bidaa buñ sopp comme taarif téere boo bidaatul makruh ak bidaa buñ sib bokk na ci defar ci jàkk ji ay image maanaam def ci ay télé yoo xam ni booy julli da ngay gis télé yi mu di la jax-jaxal lépp lu lay jax-jaxal su julli gi dañ ko sib kon loolu comme que attem ci l'islam mooy da lay jax-jaxal te lu lay jax-jaxal dañ koo sib nga def ko ci jumaa yi dañ koy sib waaye xaraamul nag ak bidaa bu dagan am na dégg nga mboolem lekk yeeg naan yi nga xam ne ni génne nañ ko ci aada ni lekk moom lislaam santaan na ko kulu washrabu mais façon solin yi ngay solo te bokkut ak noonu yonent bi di solo wala naan yi ngay naan ci yonentu daaw ko naan comme zi yi ñu fi gis yu bees yi yooyu bidaa la de waaye bidaa gu dagan la wala boo ngeen julli ba pare joxante loxo salaamaaleykum joxante loxo xam nga julli joxante loxo saa fante gannaaw julli suba wala yooyu bidaa la waaye bidaa bu dagan rek la parce que joxante loxo dagan na sans julli kon nga def ko gannaaw julli dara nekkul ci su ko defee yow mi nga xam ne xel nga borom xel nga pour nga mucc tuuti del nattee nii borom xam-xam yi nattee mais bul bëgg noonu aw nit rek tax nga ne lépp luñ def bidaa la ndax gannaaw yonentu lañ ko def soo boobaa gasal lislaam sànni yaa ngi dégg bul mel ni mbokk yi waxaabe yi ñoom benn mutasawif bu defee lu bon dañ naan lii mooy tasawuf waa tasawuf xam nga loolu mooy wane seen ñàkk mandu dëgg ak mën a sos dëgg yàlla ndax benn nit def na lu bon nga ne waa tasawuf est-ce que te wër nañ la moom kenn moo ko def xam nga ko bu la waxee ne lislaam lay xeexal jikko yonent bi la yore waxu dëgg parce que bu waxoon dëgg du fekk benn nit buy askanoo ci tasawuf ak ku mën a doon def dara mu ne waa tasawuf na jàng ci sunna dana fekk saxaaba yonentu buñ tuumaal njaalo dana fekk saxaaba yonentu sax buñ jàmbam dee ci njaalo ndax day wax ne waa lislaam a ngi nii la mel ba tey dana fekk jullit buy naan sàngara dana fekk jullit bu rey nit ndax dafay wax ne lii mooy lislaam su fekkee ku maandu la du wax ne lii mooy lislaam day wax ne kii moo génn ci santaane bi lislaam ak kum mën a doon maanaam li nit ñi war a def mooy xam dëgg ku ci nekk ñu xam ne nekk na ci mais xam neen ak caaxaan ku ci nekk ñu xam ne nekk na ci mais dëgg duñ ko àttee ci nit ñi diw def na lii rek lii mooy yoon wi suñ maandoo woon duñ def loolu moo tax man loolu yoon yi ma leen dégg ñuy wax waa tasawuf waa nàngam ci jël benn image rek ne lii mooy tasawuf loolu niru na leen ñii dafa am lu leen di defloo te loolu sax mooy dëgg benn seytaane moo leen defloo boo xam ne ni jinne la dugg seen pas-pas yi gëmloo leen ne leen noonoo leen ñii rek luñ mën a lu ñaaw lu kii rek askan ren ko ñoom ñëpp noonu lañ mel noonoo leen rek wala boog seytaane nit bu leen financé xaalis ñu bëgg a yàq waaye loolu moom du maanu du lislaam ku jàngul sax xam ne loolu du lislaam ko defee maandu daal baax na te xam ne jullit mooy mbokkam su ngeen wutee
ci loo xam ne nii kenn ku nekk am na delluwaay na ku nekk nangul moromam yowmal xiyaamati yàlla dana attee wutee gi amoon ci diggante bi bañ xam kan moo nekk ci njub ak kan moo nekk ci caaxaan wa tariqu yoon fi maarifati zalika ci xam loolu yoon wi ngay jaar nag ba xam bidaa bi lu war la wala lu xaraam la wala lu ñu sopp la wala lu ñu sib la wala lu ñu dagan la an tuurada mooy ñu gaaral maanaam ñu teg al bidaatu bidaa ala qawaidi sharia ci ponk sharia da ngay teg bidaa ci lislaam da nga koy natt daal ci attee sharia fayn daxala nim dugg na fii qawaidi ijaabi ci ponk yi nga xam ne dafay waral fa hiya bidaa boobu waajibatun lu war la comme li ma la wax léegi wax naa la léegi ne la fànn tajwid ak mboolem fànn yi nga xam ne ni naxwoog yooyu bu amutoon xay-xam sharia jógee fi yooyu dañ koo sos gannaaw yonent bi fànn bi si boom tur wi luñ sos la règlement yi ñu ci tëral luñ sos la mais nag lépp ci alquran sunna lañ ko jëlee kon loolu dafa war parce que buñ ko defutoon rek sharia jógee fi wayn daqala nem dugg na fi qawaidi taxrim yi ci ponki xaraamal fa yi moom xaramatun lu xaraam la bidaa bi bu dee da nga koo xool gis ne lii dafa xaraam lii nii ñu sos ni gannaaw yonent bi boo ko xoolee ci alquran dafa xaraam ci sunna dafa xaraam loolu bidaa bu xaraam la ni ki yëngu-yëngu yu bëri yuñ fii def teguñ ko fenn wayn daqala nem dugg na fi qawaidi mandub ci ponki luñ sopp fa yi moom mandubatun luñ sopp la bidaa soo ko xoolee gis ne lii luñ sopp la comme taarif téere dañ koy sopp way ndax rek xam nga jàngale taarif téere bu amutoon sharia du kii loolu luñ sopp la way ndax rek nem dugg na fi xawaayidil mu baax ci ponk lu dagan fa yi mu baax lu dagan la comme ngeen def comme li ñuy def nii rek korite wala tabaski bu jotee da ngay dégg kenn ku nekk dem sa morom iidul mubaarak xam nga yonent bi moo ñu gënoon a xam lislaam daaw def loolu baal leen ak baal nañ leen yàlla yàlla boole baal ak saar yooyu wala ñu dajaloo ci kër ñu ñëpp tàcc fa ci ñu ñam lekk dagan na bidaa la waaye bidaa bu dagan la su ko defee noonu nga koy xoolee rek soo ko xoolee nii yow da nga mucc te it bul noonoo benn jullit tax nga bëgg koo yàq ba lu mu defati rek loolu boog lu nit def sax nga askanee ko moom wala askanee ko kuréel ga mu bokk pourtant moom wallaahi yoonam nekku ci ngeen bokk ndey ak baay taxul ngeen bokk jikko ngeen bokk benn diine taxul ngeen bokk jëfin kooku imaam al izz bun abdusalaam moo wax loolu wax jooju ñu la wax léegi ñetteel bi ñu ngi ko jëlee ci ibnu asir rahimahullah mu ne al bidaatu bidaa bidaataani ñaari bidaa la bidaatu hudan bidaa boo xam ne njub la wa bidaatu dalaala ak bidaa boo xam ne réer la ñii ñëpp ay borom xam-xam ne xataa imam Nawawi nii la ko leeralee ci saxiixul muslim borom xam-xam yu bëri daal wax nañ ci nee na bidaa boo xam ne njub la ak bidaa boo xam ne réer la fa maa kaan la nekk na fi xilaafi ma amara laa di wuuteeg la yàlla digle na bii ci moom wa rasulu ak yonentoom sallallahu alayhi wa sallam foo moom fii xëy di zammi mu ngi ci wàll ak luñ ŋàññi wala inkaar ak lu ñu war a weddi loo xam ne nii bidaa la te mu wuuteeg la yàlla digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ ko ŋàññi dañ koy weddi wa maa kaan la nekk na waaqaan di tàbbi taxta umumi ma nadaballaahu ci ron mataleeg la nga xam ne soppaloona allah yàlla ilay jëm si moom waxadda mu ñaaxale ci moom aw rasul wala yonentoom fa huwa moom fii xiisil madhi mu ngi ci làq ak tagg bu dee yàlla dafa santaan loo xam ne am la ni ki koor yàlla santaan na ko yow nga tànn bisu talaata bu jot nga woor ko ndax yonentu daf laan woor bisu talaata bu jot bidaa la mais bidaa buñ tàgg la ndax yàlla araamul du xoot salaatu benn yoon tey ki la fekk tey nga tee sa kurus di wér de mu ne la bidaa la moom ci boom boo nekkee ci bidaa moom mu nekk ci bidaa te moom moo la gën a jege bidaa ndax astafurlaa gi ngay wax gannaaw jullit tàkkusaan gu nekk ci misaal jëmmi astafurlaa gi yéen ñaar ñëpp da ngeen ni bokk na yàlla santaal na ko astafurlaa googu wax ko heure bu ne da ngeen di jàpp ne dagan na
yéen ñaar ñëpp ci bokk amul heure bu mu xaraam moom mooy la xaraam na nga def ko gannaaw tàkkusaan gi léegi nu mu xaraamee xaraamal astafurlah gannaaw tàkkusaan du ci am benn texte te loo xam ne ni gannaaw yonent bi nga ko def bidaa la kon moom bu dee loolu la moom bidaa la parce que moom gannaaw yonent bi mosu fekk gaa yi wér de gannaaw tàkkusaan mu aay leen loolu mosu koo def yow def nga ko kon loolu bidaa la li nga def bidaa la su fekkee lu amul sukkandiku waaye ci alxuraan sunna mooy bidaa yow muy fekk kuy wér de gannaaw tàkkusaan gu jot nga ne ko bàyyi ko yow li bàyyi ko googu nga wax amul sukkandiku waaye ci alxuraan sunna doo dem ci alxuraan ba mu digle ne wér de gannaaw tàkkusaan dafa xaraam doo ko fekk ci sunna te da nga dem ci alxuraan ba muy war na ne wér de tudd yàlla waxtu wu ne dagan ndaa yàlla mënul ko waxtu moo tax dëgg-dëgg bëri na ku lay wax ci bidaa nga nekk moom moo nekk ci bidaa moom moo nekk ci bidaa su ko defee lépp loo xam ne daal gis na lii yàlla santaane na ko santaane ba am muy lu baax loolu kenn mënu koo tuddee bidaa bu ñaaw boo ko tuddee bidaa it bidaa bu rafet lay doon fante yow ak yow sama mbokk aziz bu tedd bi taraa da nga gis anna haawulaayi ne gaa ñii saada yi nga xam ne sang lañ alkiraama yu tedd alamaa yi borom xam-xam al munsifoona yu maandu al muhaqiqoona yu dëggal seen xam-xam nga xam ne lu ñu wax am nañ ci lay ba ci imaam Nawawi andi na lii wala na bidaa du lépp moo bon ataw dikkee nañ indi nañ bi taarifa ci ay xamle jaamiatin yu aji dajale maanaa yi nga xam ne nii yëpp war na cee dugg maaniatin yu aji tere maanaam yuy génne lu ci bokkut ñoom bidaa firi nañ ko firi moo xam ni lu ci bokk lépp dugg na waaye lu ci bokkut génn nañ ko ci te ni mu dana màgg xan fahmin ci dégg saaqibin bu leer nañ seen wax ji mu ngi jógee ci am dégg-dégg bu leer wa tabaxurin ak ci géeju muhiitin bi aji peeg di sunnati sunna lii ñu wax boo ko xoolee da ngay xam ne ñii ñu géeju leen ci sunna wa maqaasidi sharia ak jubluwaayu sharia ñoom xam nañ lan la sharia jublu ci mbir yi wa xeyru hada taqsim lu dul séddale bii nag laa yaqbalu du ko nangu laa aqlun déet xel wala diinu du caagin diine borom xam-xam yi li ñuy wax loolooy dëgg lu dul loolu diine xel nangu ko diine nangu xam nga maanaam gannaaw lislaam daal lépp luñ sos rek gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa la loolu ci xel ci boobu moo ko nangu te ki koy wax mënu cee mucc moom mënu koo dund loolu mënu koo dund moom mënu koo dund ndax léegi bu ko waxee ba pare bu dee yàlla dimbal na ko tuuti rek da ngay di gis mu dem ci école am toog bureau ana bureau Aboubacar ak Omar ak Ousmane Ghali ci xam-xam saay-saay bu bëgg dee day dem sa bureau léegi raay koll ga weer dee mën a andi leen seen fay gi ku yow fa yow dàq nañ la subhanallah cause dafa mel ni sa dafay accroché bi diin loolu lay mbiru tabax école boo xam ne dañ la ko financé yow am na si ñoo xam ne dañ financé école bi sax fayoo dara ngay fayee ko nit ñi su ko defee nag def ko classe par classe ibtidaay indaari sanawi ku kii imtihaan ñu ngi compo examen am nga diplôme sàngam yow racim nga da ngay dellu gannaaw point nangam nga mais yooyu nii ñuy jàngalee nii fan la ko lislaam xamee laa yaarifu nabi wala ahadu min ashaabi yonentu xam ko kenn ci saxaaba yi xamuñ ko te xam-xam mooy li ëpp solo ci diine jàng xam-xam du jàng rek du métier mais jaamu yàlla la kon ni ko doon yonent bi jàngalee kay noonu lañ ko war a def mais nga changé ko ba pare te naan lépp lu ñu changé gannaaw yonent bi bidaa la yow sa xam-xam bi si boobu mooy bidaa la man loolu laa leen wax nit moom balaa mën a wax ne lii bidaa la dafay fekk moom fa mu jëlee xam-xam di sunna mais yow sa xam-xam bi sax bidaa la parce que li nga ko jëlee yëpp bidaa la téere yi bidaa la kayit yi kañ ya nga doon jàngee ak big bi bidaa la note yi ñu la doon may bidaa la classe yi nga doon dugg ak classe par classe bidaa la diplôme bi nga am bidaa la conférence yi nga doon def bu école tëjee bidaa la mais yow sa xam-xam bi lépp bidaa la supprimer ko nga dem wuti xam-xam ci sunna door a wax ni ñuy jàpp leen ci sunna yaa ngi ma dégg su ko defee ñii li ñu wax loolu moo di dëgg leneen ku ko wax mënu koo dund man loolu yàgg naa ko ne waxaa bi diine mënu koo dund daal yaakaar naa affaire leneen a ngi ci daal leneen a ngi ci daal mais lii du bëgg lislaam rek surtout boo toppee seen site yi lu bon ay xew rek ñu jël ko gaaw
ne waa tasawuf ak ñoo mën a nar wa saaxibu boromam dégg nga saa yëlifu dana tàppe waaye duuru muy wëndeelu lu yu bari la pour mu lay maa la nga xam ne laa yumkin jàpp ndiwul tabriru lay ko min tanaqudaatin ci wuutee wa tadaafuaatin ak jañante xaribatun yu tumaranke tataraadu yoo xam dañuy dañuy contrante maanaam dañuy wuuteeg wa samahatal islam ak l'islam gu jàppandi gu yomb gi bidaa bi ñi nga xam ne ñooy bëgg a wax ne lépp lu ñëw gannaaw yonent bi bidaa la boo xoolee toujours dañuy bëgg a lay luñ mënul lay da wax naa la ñoom lañ nekk rek bidaa la danga gis benn waaye si ñoom bu taxaw jël téléphone bés benn biton bidaa xaraam nangam bàyyi mu dem nit ñi bés déglu mais jàngale ci whatsapp fan la koy yonent bi def ak benn saxaaba fu ñu ko def mais whatsapp bu dee moyen kurus moyen la mais da ngay téye sa kurus di ci compter ñu ne la dafa xaraam bidaa la ba pare di joxe xam-xam ci whatsapp mais que demal fekk nit ki yonent bi daan jug di dem fekk nit ñi di leen jàng di leen xool ci lislaam waaye taxaw rek jël sa téléphone whatsapp rek bàyyi mu dem bal nag ngeen créé ab groupe nag bu saxaaba yi fan lañ créé moom groupe whatsapp groupe ban tur groupe rek nga may indi bu saxaaba yi am musul am léeg-léeg nga sol sa yére ba mu baax dem ci télé bi toog nit ñi di seetaan na nga naan yaa ngi leen a jéem waar di leen fàttali yàlla fan ban télé la benn saxaaba mosu génn mais wootee leen ni leen yonent bi doon woote te lii moo ëpp sax gis nga nu coono gën a bëree tiyaaba gën a bëri yow mi toog sa télé sa barab jël sa groupe sa whatsapp wax ak ki toog ci télé wax ñoo gën a néew coono demal fekk nit ñi waaw mais nenu yonent bi dundee ñoom sax mënuñ koo dundee su ko defee tànqal nit ñi ci bidaa gu dul jeex dëgg-dëgg loolu moom du lislaam wax dëgg yàlla loolu moom benn seytaane not na la bëgg na nga yàqal islaam wala nga xalak sa bopp parce que lislaam kenn mënu ko fee dindi mu di la wax loolu lii wala boog am na ñu lay fay ngay wax waaye li ngay wax mënu koo lay dégg su ko defee mu ngi indi li nga xam ne Ibnu Taymiya wax na ko waaye mënoon na ko ñàkk indi parce que Ibnu Taymiya waxu fi tus waaw dafay wax lii génnaat ci waaye ñu jaar ci jaar bu gaaw rek moom baax amul njariñ jàppal daal loolu ñu borom xam-xam yi wax fal nara nañ gis laan léegi maga xaal la wax na ko Cheikhul Xaraani mu Ibnu Taymiya dañ koy askane foofu taarif Ibnu Taymiya xam ne Ibnu Taymiya lan mooy bidaa léeg-léegi mu ànd ak borom xam-xam yi léeg-léeg mu bëgg a wuuteeg ñoom te mënu ko gis nga dëgg man damay wax ne bu fekkee yaa ngi ci te muy dëgg war nga koo mën a lay boo ko layut rek da ngaa xamul dëgg googu waaye dëgg saa yu dajeeg caaxaan dindi ko ñoom nag boo leen indilee dëgg goo xam ne mënuñ koo dindi dañ naan lii waxi philosophe la rek waaye mënuñ ci dara waxi philosophe yow nga nekk jullit mënoo ci waxi philosophe dara awalan fii qaala wax na fii majmuul fatawa moom Ibnu Taymiya ne al bidaatu bidaa idaa lam takun bu nekkul waajibatan di aji war aw mustahabatan wala luñ sopp fii moom mazmuumatun luñ ŋàññi la bi ittifaaqi jamiil muslimiina si dëppoo mboolem jullit ñi lii la Ibnu Taymiya wax nee na bidaa bu warul soppuñ ko dañ koy ŋàññ kon moom nangu na ne bidaa léeg-léeg mu war sax wala luñ sopp lii la wax si majmuul fatawa moom mooy seen sëriñ moo tax li ñuy wax sax gëmuñ ko far dëgg-dëgg loolu wax dëgg yàlla ay xale yu ñàkk xam-xam lañ su buñ doon mag ci xam-xam duñu wax lii saaniyan ñaareel ba xaala wax na fi majmuul fatawa nafsuhu majmuul fatawa ci boppam Ibnu Taymiya wax na fa ne wa maa xaalafa loo wutee naag an nusuus texte yi foofu moom bidaatun bidaa la bi ittifaaqil muslimiin si dëppoog jullit ñëpp nee na lu wuteeg texte yi kooku moom bidaa la ñëpp dëppoo nañ ci waaye d'accord loo xam ne dafa wuteeg texte yi bidaa la xoolal fii léegi bañ naa xaaj bidaa gannaaw bu mu ko xaajee ci texte bu leer nañ mu bañ koo xaajaa mooy wama lépp loo xam ne laa yoo xam ne moo xamuñ andoon ne moom xaalafa wute naag bidaa wute naag texte yi faqat laa yusamma mën naa am duñ ko tuddee bidaatun bidaa mu ne loo xam ne ni wute ak texte yi daal wala boo daal gisuñ fu mu wuteeg texte yi mën naa am duñ ko tuddee bidaa léegi nuñ koy tuddee xam nga li mu wax ni kenn xamul mooy lan
lu wuteeg taxi kooku moom bidaa la waaye loo xam ni wutewut ak taxi mën naa am duñ ko tuddee bidaa léegi luy loolu mbir kee foo mu am tur bu wutewut ak taxi neel bidaa bu rafet la comme nu mu ko waxee ci waxam ji njëkk ji wala nga ne sunna la sax sunna waa ji la waaye fi mu nekk nii xaaj na bidaa ne am na bu war ak buñ sopp ak buñ ŋàññi mais xol bi nanguwut loolu lay niru mu bëgg a waxaat ne bidaa bu rafet amul waaye xamul nu mu koy waxee mu ne bu wuteeg taxi yi bidaa la ñëpp dëppoo na ci bu wuteewutu taxi yi mën naa am duñ ko tuddee bidaa léegi ana njëriñu sharia foofu sharia kay moom danaan lii la wala lii la wala Ibnu Taymiya léegi moom mooy wax mbiri moom mooy àtte mbiri te moom la muy àtte xam utalu ko tur xam nga taxi ñaareelam bi mënoo koo dégg yow maanaam xamul njëriñ waaye maa na durus bu ñuy jàng mañ moo taarifee nii dajee waaye ñaari xamle yëpp boo boolee ñaar yi mu wax yëpp ni mu xamle bidaa aw kulan wala lépp minumaa si ñoom ñaar ala xiddatin ci beru wala nga jàngale benn bu nekk xamle ko laa nakaaru duñ xaw nadri di xam maasa yuridu lan la bëgg an yu sabita mu saxal bi dapt ci texte bi dapt ci takk maanaam boo boolee ñaar yëpp doo mën a firi wax ci boo jëlee benn xamle ko jëlaat beneen xamle ko doo mën a firi wax ci bidaa bu warul soppuñ ko luñ ŋàññ la lu wuteeg texte yi bidaa la lu wuteetu texte yi mën naa am duñ ko tuddee bidaa luy loolu lii nag mooy diine waxa bi mboolem ñi nga xam ne lii mooy seen jikko ŋàññi ne lu ñëw bidaa la boo xoolee dañuy am tanaaqudaat ay wutee seen wax yu bëree bëri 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 wutee seen wax lu bëree bëri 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 yàlla na yàlla dimbale isan is ngir najidu dañu fekk alfaqatu ula paas bu njëkk bi min taarif yi ci xamlem asaani bu ñaareel ba ne wa maa xaalafa nusuus lu wuteeg texte yi foofu moom bidaatun bidaa la waadixatun loolu lu leer la lil gaayati ci doyatul waay lu wuteeg texte yi moom bidaa la loolu xam nañ ko waaye nag alfaqatul axira xaaj bu mujj bi mun bahimatun lu lëndëm la jiddan lool mooy wa maa laa yu'lamu loo xam ne xamuñ andoo ne moom xaalafa uti naa texte yi faqad laatu sama amaa duñ ko tuddee al bidaatul bidaa famal qiimatu sharia lan mooy njëriñu valeur sharia fii famal qiimatu lan mooy valeur sharia bi ko ju sharia lu sharia mooy tëral mbiri ñu xam ne lii lii la lii sunna la wala bidaa la bidaa bu ngàññ la wala bu ñu rafet la loolu du sharia moo koy def léegi nag Ibnu Taymiya tàj na fële sharia léegi moom di defal boppam moom ne mën naa am duñ ko tuddee bidaa léegi luñ koy tuddee moom ana léegi ban nattukaay lay nattee li xaw li ngir wax gi mu wax faqat laa amaana duñ ko tuddee ana sharia wax gi mu wax loolu xunaa fii dafa wax ne moom léegi mooy tëral mbiri boppam moom te léegi am na si loo xam ne moom xamul tur lu wute wute texte yi amul tur ci Ibnu Taymiya ci waxam ji gannaaw bu mu waxee ne nag bidaa day nekk lu war wala luñ sopp wala luñ ŋàññ innoo naka moom kaa nekk na yaxrabu di daw min taqsimi bidaa ci séddale bidaa ilaa xasanatin ci lu rafet wa sayyiatin ak lu ñaaw dafa bañ a séddale bidaa bu rafet ak lu ñaaw wa ilaa bidaati hudan wala si bidaa njub wa bidaati dalaala ak bidaa réer loolu lay bañ lu tax li àndal ulama ndax borom xam-xam yi sabaquuhu jiitu nañ ko ilayhi jëm ci loolu woote moom laa budda mënu ñàkk an yu xaalifoo mu wuteek ñoom borom xam-xam yi jiitu nañ ko ci leeral ne lii bidaa bu jub la lii mooy bidaa bu dëng moom nag aadaam mooy wuteek borom xam-xam yi moo tax ba mu ñëwee bëggutu wax lu borom xam-xam yi wax il faut mu jéem a xuut yoonu boppam rek fartama mu sànnee ko fi ahdaani tanaqud ci leggi wutee wala tiraabi ak wax ju jaxasoo looloo ko yóbbee muy wax lii tey suba mu wax la loolu mooy leggi wutee ahdaan mooy wet rek waaye saru dana feeñ làkk ñella zaalika loolu bi shaklin ci melokaan ajlaa bi gën a feeñ fi taarif yi ci xamle gi mu xamle ala wala gu njëkk gi xay su xabila ba mu nangoo waxat an taqu te tuddloo na ko alxaqu dëgg bi wujud bidaatin ci am ak bidaa waajibatin bu war waxra ak beneen mustahabatin buñ sopp waxam ji mu njëkk wax nangu na fa dëgg yàlla wax loo ko mu wax dëgg ne bidaa am na bu war
ak buñ sopp wa saalisatu ñetteel mazmumatun buñ ŋàññi walam yaqul waxul man sabaxu ñu ko jiitu xëyra xasa lulu li borom xam-xam yi dañuy wax bidaa am na buñ sopp bu war ak buñ ŋàññi buñ sib ak bu xaram def ci dugg lii rek la borom xam-xam yi wax waaye ba mu ko waxee teewul bëgg wuutee tax na mu waxaat loo xam ni xamul luy firi ida kaana bu nekkee hunaak foofu maanaam la nga xam ne laa yoon ma duñ xam andoo ne moom xaala fa wute naag anu suusa texte yi foofu moom al bidaatu mooy bidaa alxasana bu rafet lii luñ sos la gannaaw yonent bi waaye wuti wut ak texte yi loolu mooy bidaa bu rafet aw bidaatu hudan wala moom mooy bidaa njub wa cheikhul xaraani yi sëriñu xaraani bi mooy ibnu taymiya yaqul muy wax ne faqat laatu sama amaana duñ ko tuddee bidaatan bidaa lu wutee wut ak texte yi mu ne mën naa am duñ ko tuddee bidaa ci waxam ju ñaareel bi fa maa huwa nan la tudd isan kon lenn chia ndax mbir alxaadisu bu sosu laa budda du mën a ñàkk loo ñeel ko min ismin ci tur aqlan ci xel wa aadatan ak ci aada lu sosu moom foo moom tur léegi nu mu tudd lu wutee wut ak texte yi nu mu tudd lakin na cheikh waaye sëriñ bi yataxarabu day daw min zikri xaq ci tudd dëgg wala xaqiqati ak li nga xam ni mooy lu xóor dafay bañ a tudd dëgg ak wax mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg fa ma xaji sunni yee mu ne lan mooy këjug sunna gi koo xam ne nee na moom sunna yonent bi la askanoo bopp la askanee boppam te nii la fi nekkee loolu mooy ban sunna mooy li ma la wax rek nit ku taxaw ne sunna laay jàpp benn nit def lu bon nga ne waa nàngam nii lañ mel te nga dem fekk seen téere yi yëpp ñu lay wax ne tasawuf mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ni ko yàlla gërëmee paayow ni nga ko gërëmee mosoo ko bind mosoo ko wax nga ne waa tasawuf ñoo mel nii jël benn jëf joo xam ne ñaaw na rek ne ñoo mel nii wala boog benn nitu yàlla wax na dara yow nga xool wax jooju wax ji am ay anam yu ñu ko mën a déggee nga seet dégg bi ci gën a ñaaw yow bu méngoog sa jikko yow bu ñaaw bu bon nga ne lii la sëriñ bi wax buñ ne la du nii nga ne nii la yow daal sa dégg-dégg daal mooy li sëriñ bi war a dégg moom sa dégg-dégg bu bon bu ñaaw boobu bu salte boobu wuteeg alxuraan ak sunna yow nga am ko ci wax ji te tegoo ko lu mooy sa ñaaw jikko rek moom daal mooy dégg-dégg sëriñ bi leneen lu nit ñi indi nga ne déedéet lii rek la moom lay firi aywa kon sëriñ bi baaxul du jullit comme ni ko saay-saay boobu defee woon Omar Sall kooku moom saay-saay la dégg gaa yi di wax rek xamoon mu firi ko mu ngi mel ni rek xale bu ñëw rek dégg benn waaye di jàng na xam ne al faa'il man faala al fi'la faa'il mooy ki jëf-jëf ji aaxiru marfu mujj gi dañ koy rafaa mu naan la yow da ngaa repp xanaa al faa'il mooy yàlla parce que yàlla mooy ki jëf-jëf ji nga naan ay dañ koy rafaa dañ koy naan yàlla ko koy yëkkati nga naan ay aaxiru yàlla marfu dañ koy yëkkati loolu la mel xam nga moom mu ñëw ne al faa'il huwa man faala al fi'la wa yakunu aaxiruhu marfuan man waa ñëw ne ma laa ilaha illallah bokkaale nga parce que nee na ki def mooy ki faayil mooy ki jëf-jëf ji kooku moom mooy yàlla waaye ngeen aaxiruhu mujjee yàlla yakunu marfuan dañ koy yëkkati yow ko kaafir nga yàlla ku ko mën a yëkkati xoolal lu mu wax mais yow yaa xamul dara maanaam yow yaa am dégg-dégg bu ñaaw buub ci sama wax mais man waxuma loolu lii mooy problème mu wahabi ak kilifa yi xool dégg bu la neex nga ne nii rek la lu rafet daal bëggoo ko dégg seen wax lu ñaaw rek su ko defee nga ne ñoom ñoo mel ni dëgg loolu tooñ la bu nekkee lii mooy sunna baaxut lii la alxuraan di wax bu fekkee yéen saay-saay yi seen gëm yàlla gi lii leen di gën a gëmloo qul bi samaa ya'murukum bihi imaanukum la leen di seen gëm gi di leen digal moo bon gëm gi baaxut Omar Sall def na ko fi man daf ma jaaxal kooku li muy wax man fu mu ko jëlee moo tax boo koy tontu doo xam noo koy tontee parce que wax joo xam ni commencement ba mujj ga ay nar la dara du ci dëgg gannaaw boo saxee sikkiñ nag boobu weex tàll ay nit wër la rek bëgg daraja rek tax ngay nar tijaan yi du ñuy noddu tàkkusaan te nga dëkk Sénégal xam àdduna bi li fi dox
mu ne jawaratul kamal jinne yaa ko jox Cheikh Tidiane te musul gi jinne xamoon ni jinne yi mel mais xanaa kay balaa nga wax ne diw ko jox lii nga fekkee fu ñu ko joxee ma ne bu ko fekkoon jinne yi ñoo ko jox Cheikh Tidiane sax ayatul kursi ma ne la jinne yi seytaane moo ko jox Abu Hurayra tax na ayatul kursi yi bon waaye Abu Hurayra moom moo wax ne jinne yi ñoo ko jox li mais Cheikh Tidiane moom waxul fenn ne jinne yi ñoo ko jox Jawharatul Kamal moom wax na fu ñu jëlee Jawharatul Kamal wérde bi ci yonent bi la jóge nga mën a nar ba sikkiñam bu weex boobu dem ba si sikkiñu weex nga war dee di ñëw ngay taxaw nga naan Jawharatul Kamal jinne yi ñoo ko jox Cheikh Tidiane loo koy tontu kenn mënu koo tontu parce que ay nar la wa qaddim imaaman kunta anta imaamuhu mu jël ko firi ko nu ko neexee comme nii ma leen wax nii comme xale bu jàngul jiitaleel imaam boo xam ne yaa ko jiite mu ne gis nga ñoom dañ lay jiital nii ci kanam rek waaye yow doo imaam yàlla lañ lay def xaw ma nu nga ko waxatee noonu xam nga xadim imaaman kuntant imaamu li muy firi mooy charia bi nga xam ne nii sa gannaaw nga ko tegoon jiitu ko soo demee ba nekk mutasawif tegal charia sa kanam nga di ko jëfee ndax wax ju rafet wa xadim imaaman jiitaleel imaam boo xam ne nii kunta nekkoon nga ante imaamu di ko jiitu te mooy charia wa salli salaatal fajri fi awwalil asri Omar Sall mu ne ñoom tàkkusaan la ñuy julli fajar kii moo mën a nar te gàtt xam-xam maanaam dañoo wax ne balaa ngay weddi benn kuréel dafay fekk nga xam seeni wax luñ ci jublu parce que faayil ci luxa ak ci naxwu ak ci ñuy wax ci tawxid mën naa ñàkk nekk benn parce que ku nekk lañ ci jublu dañ ko war a xam ba pare door koo weddi mu ne fajar lañu julli tàkkusaan fekk li mu bëgg wax wa salli salaatal asri salaatal fajri fi awwalil asri na nga julli salaatal fajri comme julli tulu ruuxi ruuxu ga ba muy njëkk a génn fajar dafay joxe exemple misaal ci njëlbeen ak ruuxu ba mu njëkkee am ruuxu dafa doon wéetal yàlla boo kaayul ko ak dara ba mu réeree ba mu ñëwee ci jëmm ji la fajaru googu ruuxu lay junj fi awwalil asri asri googu jamono lay firi al asru lay firi jamono comme wal asri innal insaana la fi xusrin asru dafay firi jamono ju njëkk ja sa ruuxu ga nam setee woon nam doon jokkoo ak yàlla na nga jokkoo ak yàlla yow ci jamono ji comme noonu loolu mooy wasalli julli salaatal fajri comme jullik ruuxu fajaru googu mooy fenk ak ruuxu gi fi awwalil asri si njëlbeen ak jamono ama sala mu ne ñoom fajar lañ julli tàkkusaan yow nekk Sénégal dëkk fii Sénégal gis tijaan yëpp ak mutasawwifoon yëpp bu fajaree ñu noor du dem julli tàkkusaan nga boo demee tàkkusaan da nga leen fekk ñu sëlmal nga mën a nar ñeme yàlla ba ne fajar lañ julli tàkkusaan loolu tamit xam nga kenn xamu mooy la bu fekkee loolu mooy sunna fa ma haji sunni ya lan mooy sunna bi dégg naa ko nag mu wax loo xam ne nii war na koo tuub kufrun sarixun weddi yàlla gu leer naññi la lu Omar Sall wax xéeféer la wuti naag alxuraan wuti ak sunna ndax nee na damal xiyaamati sa yaram bii du mooy dekk sa ruux gi de yàlla jël def ko ci beneen yaram kooku la ñuy dugg aljana ak safara yaram bi moom bu duggee suuf mu ne jeex na kii moo bon alquran ne man yuxyi al-izaama wa hiya ramiim qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra alquran moo saxal ne yax yi ràpp yii ki ko sosoon ci njëlbeen bi moo koy dekkilaat te yàlla yi du tooñ jëmm joo xam ne nii musut mooy yàlla nan la ci yàlla defee ruuxu di ko dugal safara mais sa jëmm ji doon def bàkkaar moom la ñuy lekk ñaata aaya alquran ñooy wan doomu adama danañ dajale yoo xam dekkil ko yaxsabul insaanu an lan najmaa idaama balaa qadirina ala an nusawiya banaana yàlla wala ne dana dajale waat yaxi doomu adama dekkil ko sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci yonent bi wala ne kenn ku nekk danañ la dekkilaat yow nga ne jëmmi doomu aadama yi suuf bu duggee suuf jeex na ruux gi beneen jëmm lañ koy defee ma xiyaamati ko wedd na yàlla ndax wedd na alxuraan
boobu ba léegi nag déggoo mu tuub ko xaw ma dafa jotagut si ne lu mu wax kéeféer la xaw ma nu mu fa demee waaye daal déggoo mu tuub gaa dañoo rëy nag ñoom duñ gaaw a tuub de du ko tuub de te ci mbooloo la ko wax nag boo jeexee ci internet bi toppee waxtaanam da nga ko fa gis mbooloo ñëpp ngi toog ndeysaan mu ne def leen jàngal di leen réeral rek su ko defee bu fekkee lii mooy sunna li waa ji wax ma ni danaa ko wax fa maa hadi sunniya sunna gi mooy lan sunna boo xam ne tooñ rek la wa maa hadi salafiya lan mooy salafiya gi bu dee salafiya mooy roy mag ñi ndax nii la mag ñi nekkee woon wax ci loo xamut loolu mag ñi mosuñ ko def fekk waa ji wax sàmba nga ne ko demba nga wax force nag da nga wax demba nag force sa wax ji daal force mu ñaaw pour nga mën a génn ci lislaam nekk xéeféer force nag nga jàpp ci bidaa ak li nga mën a def lu mu rafet rafet force daal danañ ko bidaaloo force yéen waa kuréel gi yëpp nii ngeen mel da ngeen a bon force sa jaamu yàlla yi rafet yi salaatu ala nabi force nag léegi jinne la ko jox moom force jinne ñoo la ko jox loolu moom mënu si dara jinne yàlla ko jox force nag force du ngeen noddu tàkkusaan force fajar ci tàkkusaan ngeen koy julli force mais lan mooy salafiyee ko mais ñi est-ce que ne ko dañoo bëgg nit ñi bàyyi lislaam wala xaqu dëgg lay dëgg alladi nga xam laa maxil di rek jéngaanu ci moom am na ibrat naka lu ñuy xalam fii taqsimil muhdasaati si séddale yiñ sos laysat nekkul fii mujaradil xuduus si rafleeg sos gi liñ sos pour nga xam lu baax ak lu bon gi nekkul ci sos gi nekkul ne sos mooy lu bon wala sos mooy lu baax déedéet wala fi adil aqsaam nekkul ci lii mu xaaj yañ sos déedéet doo xool yañ sos façon yi yii mooy yu baax façon yi mooy yu bon déedéet jëmmi sos bi ak xaaj yi ñu sos yu wutee yi loolu kenn du si sukkandiku atte mais lañ sos dëgg-dëggam mooy lan ba pare nga xool am na delluwaay ci alxuraan ak sunna ci dañu atte sos dara nekkul ci la nga sos nag ndax lu ñu war a sos la wala nekkul lu ñu war a sos foofu mooy nattukaay ba way na maa yee naka la ñuy xalam fii kunuhil muhdas yi mu ngi ci dëgg-dëgg lañ sos wa nawiyatu ak xeetam xeet bi ñu sos nii ban façon xeet la lan la dëgg-dëgg lii mooy lan soo xamee lii mooy lan nga xool ndax lii lu alxuraan nangu la wala nangu ko lu sunna nangu la wala lu nanguwut dëgg-dëgg borom xam-xam yi nii lañ laan nattee nii lañ doon doxalee moo tax ñoom ñëpp dañoo amoon jàmm mën na nekk ci jàmm dégg nga waaye nag mbooloo mu ragalul yàlla mi ba ñëwee fii ba léegi teqal nañ ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam bidaaloo nañ ñoo xam ne jàppuñ lu mooy ci sunna yonent bi xéeféerloo nañ ñoo xam ni nekkuñ lu mooy ay jullit bañ nañ seeni mbokk loolu lépp teg ko seen bànneexu bakkan tooñ ku tooñuwut waaye nag yàllaa nga gis te xam na li nga xam ne moom mooy njub te dana leen fay mboolem lu ñuy def ak seen caaxaan gi ñu nekkee yàlla na yàlla raxas suñu xol def ci yàlla rek te feesal suñu loxo ak àdduna yàlla may ñu njub yàlla bu kiiraay dox suñu diggante ak suñu borom boobu yàlla bu nekk ñuy taxaw di xoote ci turul islaam fekk dañuy gàllankoor nañuy jëmee ci lislaam yàlla ñu yàlla musal ci xoote jëmee ci lislaam fekk yaa ngi xoote jëmee ci réer yàlla ñu yàlla musal ci loolu yàlla na yàlla musal ci ñooñu ak seeni melo yàlla bu ñu jege yàlla bu ñuy xam yàlla bu ñu siq ak ñoom dara bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla nekk ay soldaar yoo xam ne soldaar yàlla lay nekk zaahiran wa baatinan yàlla gërëm suñuy jëf suñuy yëngatu suñuy wax ak suñuy dal in uridu al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu